salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xaadimu rasuul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di teg ci nuyoo bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir, sama sëriñ, sama yaakaaru tey ak ëllëg, gudd fan gu ànd ak wér, borom njurul, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. di nuyoo nag nuyu bu ñu ber sama ñaari mag di samay jëwriñ, di samay kilifa, muy sëriñ Saaliwu Ndigal Cuun mu Cheikh Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak sëriñ Cheikhouna Xaadim Tin moom sëriñ Góora, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. di fas yéene nag def waxtaan woo xam ni bu gàtt lay doon rekk, jëme ko ci sëriñ Saaliwu Mbàkke ak njabootam gi, muy ñaar ci jëwrinam yoo xam ne sunu boroom mi nga xam ne moo leen bind te dara tëwu ko, moo leen fi andi woon ñu koy liggéeyal ba mu soob ko mu jële leen fi, yóbbu leen fa ñu njorte ne moo gën, ndax ci liggéeyal yàlla ci lañu nekk ba sa borom mi dara tëwul fekk leen fi ak dogalam bi nga xam ne du jaas ci kenn, muy sëriñ Béthio Cuun ak sëriñ Góora Tin, di taalube Cheikh Saalihu Mbàkke ibn Cheikhul Xadim ni ñu koy waxee. sëriñ Saalihu Mbàkke nag di sëriñu tërbiya, maanaam moom ci boppam moo wax ne tërbiya mooy ab liggéeyam. loolu jaar-jaaram ba bi muy dem Mbaakol nga xam ne mi ngi gane àddina njaareem le 22 septembre 1915. sëriñ bi amoon ci mbég lool, yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne ba fim ne moo tax sëriñ Saaliwu doon jantub jamono. sëñ Mad Lamin Jóob bind ci bayit yu tedd, waaye mu mata dal jàng ñu boole ko ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Shuaybu ak sëriñ Abdou Samad, jox ko sëriñ Xamsatu Jaxate. sëriñ Amsatu moo leen tërbiye ci Tuubaa. foofu itam biñ fa nekkee ba war a jàll Tindoodi def nañu ko. door a jóge Tindoodi nag sëriñ Saaliwu dem Mbaakol ci nijaayam sëriñ Abdourahman Jeng Silla di woy juru soxna Mati. lii lépp xam naa dañ leen koy wax, waaye yéen ñu ko gën a xam. fànni xam-xam yu bari it fa la ko sëriñ bi jàngee. foofa it la tàmbalee liggéey bii ñuy wax tërbiya, ci juróom benn taalube yoo xam ne jébbalu nañ foofu ci moom. ñu boole ko ak Baye Mor Njaay ma mu àndaloon ak Baye Matar Jaw mi nga xam ne moo jur ki ñuy wax Baye Jaw sëriñ Moustapha. ñu liggéeyal fa sëriñ bi ñaari tool yoo xam ne barkeel ba luñ doon waxtaane la lu yàgg te mu jébbaloon ko Cheikh Moustapha al Karim.
dooru faa jóge nag ñëw sañ ci njàppandal moom gu jëkk ga mooy daaray neexaan ci 1934 foofu lañu wax ni fa la sunu sang bu tedd bi di soxna Waalo Mbàkke gane àddina. Sëriñ Saaliwu loolu mu wax ne moo di liggéeyam ca la nekk, maanaam sëriñ bi ab sëriñ la boo xam ni la nga xam ne moo di liggéeyam képp ci la ne, mooy fexe ba koo xam ne ittewoo nga ngërëmul yàlla boo àndee ak moom di ko liggéeyal ngërëmul yàlla mën naa wàcc ci yow, donte nag ngërëmul yàlla du ñépp ku mën a am waaye moo gën a kawe. njàng mi ak njàngale mi yu ay liggéey la yoo xam ne da ko daan santaane, waaye bu tërbiya masaana jot nag fekk na kooka jàng na ba mën a xàmmee ba mën a ràññee ba dañu réer ci lépp, door a jóg nag ñëw wut si ngërëmul yàlla. ndax ngërëmul yàlla ki ko yittewoo dafa am lu mu xam ci boroomam, bokkul ak ki nga xam ne dañ ko yóbbu ci taalu jàngu rekk muy jàng. am na ñoo xam ne bu ñuy dem ci daara yi jàng alquran, ndax jamono dafa dox, jàng alquran mokkal ko, yooyu yépp toll nay jamono mooy màndargay nit ñi gën a baax ci réew mi. waaye bi ñu demee ba Sëriñ Tuubaa feeñ ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci moom, Cheikh Ibra bi muy ñëw ci sëriñ bi moom yitteem ca na mu ko saraayeeg dama bëgg ku ma àggale ci sama boroom ak lépp mën nga koo tënk ci ne dama yittewoo ngërëmul yàlla. ngërëmul yàlla nag kenn mënu koo amee fu dul fa yàlla, fu yàlla nekk fa la ngërëmul yàlla mën a amee, waaye foo xam ne boo fa demee doo fa fekk yàlla doo fa mën a jële ngërëm. fekk yàlla fi barab nag màndarga yi ñu xam ci diine yépp dana fa daje, mooy xam-xam yi nga xam ne moom la téere yi indi, waaye it dana am lool nit ki lu mu xóot ab xam-xam bu dee ciy téere képp lay ubbeekoo du mën a fàggul jaam ngërëmul yàlla. moo tax bi sëriñ bi melee ni ku bëgg a nëbbu Cheikh Ibrahima Fall daf koo xamal ne ko dama topp tànku bi yàlla ba mu socc sa jëmm ji. waaw maa yittewoo yàlla di ko topp ba yàlla xamal ko ne boo demee fa Cheikh Ahmadou Bamba danga ma fa fekk, mooy dama topp tànku bi yàlla ba mu socc sa jëmm ji. ba mu waxee sëriñ bi pas-pasam ne ko ki may seet bu ma fekkoon ab barab képp ñu ne fii lañu ko denc danaa fa liggéey ba am ci moom li may sàkku. ci la ko sëriñ bi xamalee nag ne ko yow dañoo bokk pas-pas, ndax man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne yaari jeexit yi képp laa fekk ci kaw suuf, muy jeexit yu ñu mën a xamee ne jaaroon na fi, muy suuf si ñuy dox ak asamaan si ñu tiim, danaa liggéeyal rasulullahi ci suuf si ak asamaan si ba li may sàkku ci moom ma am ko. kon nag sëriñ bi itam ba muy digal Cheikh Ibra Fall la mu koy digal boole na ci loo xam ne lu ama am solo la, mooy da ko ne maanaam àll baa ngoog, loo fi amul rekk sa mbagg yi ñoo la ko mayul, waaye nag warlu lu ma la dara. loolu it sëriñ Tuubaa yemalewu ko ci Cheikh Ibra. ñi nga xam ne dañoo ñëw ci ginnaaw Cheikh Ibra doon sàkku si ngërëmul yàlla, sëriñ bi moom nekkul woon koo xam ne daana leen yërëm ci lenn loo xam ne dafa jëm ci seen digganteeg seen borom. loola it moo sëriñ Saaliw daana ko fàttali di wax ne sëriñ bi day ba muy yeble ca daara ja ngir ñu fàggul leen dara dafa ne nañ fa yóbbu warga ak kafe. kon fepp nit ñi ñoo am yërmande
daal di ko cay boole. waaye daa mel ni sëriñ bi moom lam leen joxoñoon mooy dinaa leen jox lu ngeen mën a tàngalee kafe ak warga rek, la ca des man sama yoon nekku ci, ndax yéen a bëgg ngërëmul yàlla. moo ca la sëriñ Saaliwu Mbàkke it nekkoon, nekkee ca nag nekkin woo xam ni la mu wax ni mbindeef yi ku dul yàlla mi leen bind ëppooma ci ñoom yërmande, loola dafay daldi feeñ. ndax kiy wut ngërëmul yàlla te xam ne fii muy wutee ngërëmul yàlla am na fi, kooku jenn yitte judul wut ngërëmul yàlla dootul yitteem. foofee nag mu am kooka it lu dul ngërëmul yàlla dikk na fi moom, mu xamal ko ne ko am nga la nga doon wut, demal, séquñu ko. waaye nag sëriñ Saaliw weesu foofu. ña ñëw di wut ci moom ngërëmul yàlla nga xam ni la nuy liggéey di ko ñaq, di ko fanaane jaamu yàlla, di am yiw wudut jeex, lan doon liggéey lépp bu àggee day dajale liggéey ba jébbal ko ki fi nekkal sëriñ Tuubaa. kooku mooy xam seenub liggéey fan la koy def ci yoonu yàlla ba ñooñu mën a am yiw woo xam ne day daje ba keroog yàlla di ko xamal ne ko ñii gërëm naa leen. kon seenub liggéey ñoom buñ ko jébbalee sëriñ bi mu jox ko ki fi nekkal sëriñ Tuubaa, wàccoo na ak ñoom, ndax seen ñaq jàddul, seen alal réerul, kenn naxu leen, kenn jariñoowu leen. àgg bu jëlee seenub liggéey jébbal ko sëriñ Tuubaa, day wëlbatiku moom ci boppam nag dem di leen yalwaanali. ndax yalwaanali gi mooy moo leen di fàggul lu ñu dundee, moo leen di fàggul lu ñu woddoo, moo leen di faj bu ñu tawatee, te loolu da koy boole ak bég ci ñoom, ak woyofal leen ko, ak xamal leen ni lu ma war la te waru ko, waaye yërmandee ma tollu foofu. loolu defe naa ku ko doon jàngat ci bëgg a xam dëgg-dëgg sëriñ Saaliwu mii nan la amee yërmandi ci ñi mu àndal, doo ci gis màndarga wu gën a kawe lii. mooy ku bëgg ngërëmul yàlla di ko wut, nga fexe ba ngërëmul yàlla jàppandi ci moom, ca la nga xam ne moo ko war ci boppam ak moo ko war ci diggam ak boroomam boobu muy liggéeyal. ndax waxtaan wi danañu àgg sax ci mu mës a ñëw njàppandal ànd ak sëriñ Moustapha Sy moom sëriñ Malick Bassine, fekk sëriñ Xamsatu moom Cheikh Abdul Ahad ñu toog, mu am lu mu jox sëriñ Amsatu ne ko demal nga joxal ma ko Anta Jaxate te ne ko na ma defal nangam. bi mu demee ba ñëw toog ci wetu sëriñ bi, sëriñ Moustapha Sy di waxtaan ci sëriñ Tuubaa, sëriñ bi daldi yóotu gerte gi newoon ci kanamam, toj ci benn doom, daldi koy dugal ci gémmiñam. bi mu ko yéeyee tuuti da ko daldi buusu, daldi ne bisimilaay, tey de laay door a jëfandikoo lu ab dongo tërbiya liggéey. daldi ne waaye li ma ko yóbbee mooy waxtaan wii sëriñ Moustapha di waxtaan ci sëriñ Tuubaa ba mu mel ni dama tàggoo ak sama sago, ndax gone yi day ñoom seen ñaq dama ko ragal. waxoon na ko it sëñ Daam Ture ne ko foofee ma lay yebal ñooña de seen ñaq ba dama ko ragal. waaw loola nag ci noonu la sëriñ Saaliw demee woon ak ñi mu nga xam ne moo leen yoral boppam di leen tërbiya. mooy kenn ku nekk la ngay liggéey ci tool yi mu fexe ba mu dem ci yoonu yàlla. ba mu tàmbalee 34 33 34 ba nim fi bàyyi ko, lépp lu génnee ci ab liggéeyam ci loolu rekk la dem, ci loo xam ne mi ngi ci yoonu yàlla. bu ko defee nag booba jamono neexul, booba jafe-jafey ab dund ak koddaay bari na, ndax sëriñ bi mës naa loola jataayit bu ma fekkee la muy sant ci
saakuy sumul yañ ko joxoon mu dog ci fukki mbubb ak ñaar ba mu sottee sumul ba daldi seet ña mu gënoon a fonk ci daara ci yooyu jamono jox leen ko te booba saaku yooyu koddaay bu rëy la te rafet. yàlla dogal mu am ci jamono yoo xam ne dafa daan jóge boori got di dem ci ab teretang bu ñuy wax Baye Isma Diouf muy ci nooto bi rekk ci yooyu jamono. yàlla dogal nag comme ni mu koy nettalee te mu yéeme lool ndax booba duggul école ba mën a xam dat. Cheikh Béthio Thioune mi nga xam ne sunu borom moo def muy doomi Kuli ak Bambi Thiam gane àddina 1938 nekk ci tool baayam mook ak magam joo xam ne Gille Thioune la tudd ñoom ñaari ñépp yal na leen yàlla dolli leer. moom mu samp gopp bi mu doon bayee gannaaw ba ko wëtiiru fas rombee rekk mu daw topp ca di lang ba boroom wëtiiru fas bi daldi ne koose bi na taxaw mu taxaw mu ne ko neel ndongo loolu na ñëw nuyoo mu ñëw ne ko kaay nuyoo moom it gone gu am juróom-ñetti at daldi ñëw rekk daldi koy tàllal benn loxo. bi mu ko tàllalee loxo sëriñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Béthio mu daldi koy joxoñ ka ca tool ba ne ko kee ci tool bi kan la mu ne ko sama mag la Gille noo bokk ndey ak baay. mu ne ko du xam nga sa kër Baye Isma Diouf mu ne ko waaw mu ne ko bu ngoonee na ngeen ma fa fekk. yàlla dogal ngoon nga jot ñu tàggu seen baay. sëñ Béthio daan na wax ne sun baay dafa nekkoon góor gu tàng goo xam ne waaye ba ñu ko nee rekk dañoo am sëriñ bu ñu woo foofu sunu kër Baye Isma Diouf daf leen ne ñooñu sant Mbàkke day ñu baax lañu kon na ngeen dem wuy ji ko. doom ju baax ndey ju baax a kuy jur te soxna Bambi Thiam jigéen gënu ko ndax yàlla dafa dogal boroom këram nekkoon góor gu tàng ba àggoon na sax ci ñemewu ko woon masa laaj loo xam ne dafa jëm ci njëlu kër gi xelam musu cee dem. yàlla dogal góor gi am doom bu jigéen bu fer bi mu ko feralee mu tëdd ci guddi gi ci néeg bi muy jooy yu metti mu daldi ne ko daldi jóg moom ci boppam jël xale bi génne ko ci biti. bi mu ko génnee ci biti soxna saa ngi tëdd ci kaw lal bi ngi tëdd ba yàgg mu daan ne ko Kuli ndax ñeme naa dem jëli xale bi mu ne ko bu fekkee mën nga faa des ak moom day mën nga koo jël. xale boobu mooy bàjjen soxna magi sëñ Béthio la moo mag Gille. guddi googu soxna Bambi dafa am lu mu gis lu mel ni aw fas wu weex woo xam ne da koo jommal ñu yóbbu ko cib sëriñ bi daan ne ko njommite li day du lu aay waaye Kuli day tàng na yow de sa borom kër ku tàng la mu ne ko waaw mu ne ko tàngooram lu mu rëy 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 nanga ko muñ ndax liy ñëw ëllëg a tax. yàlla dogal Gille topp ca Cheikh Béthio Thioune topp ca ñooñu nag ba ñu demee ci sëriñ Saaliwu ba jébbulu ci moom ndax booba wuy ji giñ ko wuy ji rekk sëriñ bi boole leen ci ndax am na ab diir après gannaaw gi ñuy wax naan leen ndax jébbalu ngeen wax ngeen nangam ak nangam waaw waaye sëriñ bi foofa la leen jàppee. bu ko defee nag ca déwén sa année ba nekk 3 novembre 47 sëñ Béthio ci la daan wax ne ci la dugg école ci Mbuur. bi mu duggee di jàng ba am brevetam ci Faidherbe bu Saint-Louis
moom ci la daldi nag tàbbi ci éducation nationale nga xam ne da doon jàngale mooy li ñuy wax les volontaires de l'éducation loolu diggante 57 la ak 58 moo tax ab taawam moom it bu jigéen mi ngi ganee àddina njaareem. Sëñ Béthio ñu ngi ko affecté Agnac département de Diourbel non département région de Ziguinchor diggante 1961 ba 1962 moom mooy premier enseignant bu Agnac jàngale na fa at moom it la 61 la Lumumba faatu ca lañ ko affecté foofu mu jàngale fa ba 62 63 mu yóbbu fa ab jarbaatam bu ñuy wax Mapenda Jaw Mbay foofu la ko dugalee école moom it maanaam gannaaw gi nag sëñ Béthio 1964 ci lañu ko affecté Thiès muy jàngale école de champ de course mooy actuel R100 di fa jàngale mais ñuy militer moo tax waxtaan yi ñu doon def fan yi yépp am solo ndax xoolal bokk na ci tawféex yi ko Serigne Saliou defal idée yii nga xam ne ay xalaat yu mu jële ci moom la ndax militer PA yi mu nekk mouvement boo xam ne dañ ko tere woon ci yooyu jamono ci la ko ministre de l'enseignement supérieur jàppaloo ñu jàpp leen condamné leen radié leen bi ñu leen condamné nag moom def na 6 mois de prison ñu door leen a radié parce que boo defee 6 mois de prison da ngay def 6 mois d'absence dans les classes ñu dàq leen bi ñu leen dàqee ba mu génn diggante 65 ak 67 ci la nekk délégué médical ñaari at yooyu mu nekk ko délégué médical bi ñu leen gracier nag gannaaw gi ci faute boobu ñu defoon ci militantisme PAE bi ci la demee nag dugg ENEA mooy école nationale d'économie appliquée bi mu génnee ñu affecté ko Meewan comme chef de centre de l'expansion rurale nekk fa ba ñu affecté ko Tivaouane mu nekk fa chef de service départemental bu centre d'animation rurale gannaaw gi ñu nommé ko inspecteur régional de l'animation rurale à Kaolack ñaari affectation la am Kaolack léegi nag état bi dafa procédé woon ay réformes yoo xam ne animation rurale ak jeunesse ak sport dañ ko mujj boole ci benn ministère mu nekk benn département boo xam ne promotion humaine la wax léegi mu nekk nag inspecteur régional de la promotion humaine dans le Sine Saloum ba 1974 mu dugg ENAM ci bi mu amee concours ENAM bi ci la jógee Kaolack ñëw Dakar bi mu ko defee yàlla dogal moom sax daana ko nett lu bari jamono yi muy jàngee ENAM sëñ Béthio dafa nekk ku mës a ñeme njaboot booba da daan def bu wàccee di taxi diggante Thiès ak Dakar ngir bu weer dee mu mën a joindre les deux bouts bi mu fa nekkee booba amul woon école bu ñu ber booba ENAM ci biir faculté de droit la nekk ba 1976 mu génn ci promotion bu ñuy wax Gabriel Darbouzier moom ak Ousmane Tanor Dieng ak Alioune Badara Diagne ak Babacar Ndéné Mbaye ak ñu bari ñoo bokkoon même promotion léegi nag ñu door ko affecté commune de Diourbel bi ñu ko affecté commune de Diourbel fête nationale de l'indépendance décentralisée yi amoon 1976 moom moo ko organisé mooy photo boobu ngeen gis sëñ Béthio mu lëng Chérif Assane Fall booba it pour ñu def fête nationale décentralisée bi dañoo
dañoo alloué woon budget boo xam ne ci la ñu defaree daanaka yooyu jamono stade Ely Manel bu Diourbel ak HLM yi nga xam ne ñoo nekk route de Grande Diourbel ak itam tali bi nga xam ne moo jaar buntu gouvernance ak réalisation yu bari yoo xam ne moom def na ko ci région Diourbel foofa it la melee ni ndax diggante bi xawoon na mel ni kuy gëj ci sëriñ bi yàlla dogal mbokkam mu baax mu ñuy wax maam Biram Dieng nekkoon procureur de la région de Diourbel maam Biram moom ci boppam moom bi mu nekkee sax procureur sëriñ Saaliw dem na bureau maam Biram moomu nag moo jëlaat sëñ Béthio ànd ak moom ci sëriñ bi nga xam ne sëñ Béthio dana wax ne keroog bi ma séenee may ñëw ànd ak maam Biram dafa fab ñaari loxo yi taf ci gémmiñ gi daal ne sàllaaw maam Biram yàgg ngaa def lu baax de waaye bii dee ma gënal mooy sama Béthio mii nga ma delloosi mu daldi nag moom foofa la takkoo nag ak sëriñ bi takkoo goo xam ne diggante bi dara deñaatul 1979 lañ ko affecté Kaolack comme administrateur de la commune ca la fa créé daayira boobu ñuy wax Qadaa'iqul Fadaa'ilu kilifa yu bari yoo xam ne nekkoon nañ foofu ci lañu bokkoon mu nekk fa ba 1983 nag ñu door koo affecté Dakar boobu lañu éclaté commune Dakar bi commune yu bari moom ñu nommé ko secrétaire général de la communauté urbaine secrétaire général de la commune de Guédiawaye ensuite mu dellu siwaat Dakar comme secrétaire de la communauté urbaine loolu fa la nekk ba ni yàlla dogalee mu retraité sëriñ bi nag tawféex ji ma doon wax ne moom la ko defal ci liggéeyam bi mu doon liggéey moom sëriñ Saaliw mooy la muy fàggul ña nga xam ne ñooy wut ngërëmul yàlla ci moom mooy di leen wodd di leen dundal di leen faj di defar barab yu ñu mën a dëkkee liggéey boobu nag ci la sëñ Béthio jëmale woon ñaqi boppam ndax sëriñ bi mujj na di yónni ku ñuy wax Moustapha Diaw mooy Baye Diaw ci moom bu ko daan yónni léeg-léeg daana ko jox aw këyit woo xam ne li mu yittewoo yépp da ko ciy bind Baye Diaw mës na koo fekk Kaolack sax ne ko danga war lii bu la ko sëriñ bi joxatee nga seet ñoo ko àndal ci mbooloo mi ndax yow jëwrin nga mu naan ko Moustapha Diaw yooyu yépp bu ma ci dugal jëwrin nga ak man xawma loolu li ma xam daal mooy lii mu ma jox lépp dinaa ko toppatoo dinaa ko fàggu dinaa ko yët mu daan faral di togg ay ñam di yóbbu ci daara yi daan faral di fàggu ay koddaay di yóbbu ci daara yi ba noppi itam daan taxawu dongo yi nga xam ne sëriñ bi daan leen gërëm di leen wàccee di leen wutal ay liggéey lu bari ci it li nga xam ne mooy ay privilège am ay bon essence am ak lépp loo xam ne daan nañ ko jox ci administration bi nga xam ne yëfi boppam la dañ ko koy alloué daana ko yëkkati di ko jox sëriñ bi daana ko boole kit nag di fa vacances yi maanaam bu amee congé dem ci sëriñ bi bokkul ak weekend wu jot fu sëriñ bi mën a nekk ci daaraam yi mu taal otoom dem ci moom noonu la àndeek sëriñ Saaliwu takkook moom ba mu am ay jamono taalubeb sëriñ Saaliw boo xam ne moom it ci tawféex ju mel noonu la ko lii dikkalee muy sëriñ Góora Tine dafa daan wax Baye Diaw ne ko moom dafa daan faral di wax Baye Diaw yoo xam ne Baye Diaw dafa jàppoon ne day waxtaan ak sëriñ Saaliw ba noppi bu ñëwee mu ne ko sëñ bi de li mu koy wax day defe ne moom waxtaanu bu saahir la bu sëriñ Saaliw am ak moom waaye moom moo ko daan xamal boppam ci baatin gannaaw gi la ma Baye Diaw wax ne ma yéex naa xam ne li ma sëriñ Góora Tine di wax lépp baatin la moo ko wax nag ne ko sëriñ Saaliw day am na taalube bu ñuy wax Béthio Thioune booba ceex gi dikkagul mu ne ko waaw mu ne ko fii ñu tollu day rab yi ak njanaaw yi ak rawxaan yi ba ci garab yi sax dañu ko jublu waaw dafa mel ni lépp da koo bëgg a topp rek
ci waxin loolu ak yeneen xeeti wax sëñ Góora daana ko wax lu bari te booba ñaam ñaar giseeguñu ci zahir waaye sëñ Béthio daana yóbbu ay bokkam lu bari ci sëriñ bi ak liggéey yi mu daan liggéey di togg ak di yooyu yëpp ay bokkam la ko daan àndal ba benn bis nag nuy sant cant goo xam ne ci làmmiñu Alaaji Cheikh Mbaye la cant ga doon jaar muy wax nag daal ne sëñ bi Béthio mii nu àndal sëriñ bi daal ne ko Alaaji Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko jógal nga jot li mbooloo mi lii ma lay bëgg a wax mu daal di jóg taxaw mu ne ko bis ni tey képp kuy wéyee ndigal mu ne sëriñ bi nee na bis ni tey képp kuy wéyee ndigal mu ne ko mbaa nga bëgg lu ma neex mu ne ko nee na mbaa mu nga bëgg lu ko neex mu ne ko bul sàllalooti Béthio mii mu ne ko nee na kon buñ ko sàllalooti mu ne dee leen ko woowee sëriñ Béthio biñ duggee ci néegul sëriñ bi nag ndeysaan sëñ Béthio daal di ciy sant lool ba jooy sëriñ Saaliw ne ko ak cant kenn du ko jooy ak cant mbég la kenn du ko jooy détails yi cant gi yépp nag ni mu tàmbalee sax xëy na mën nañ cee bañ a jaar ci baasub tëmbal ba mu togg 40 kiloy ndawal jox koy bokkam ñi ña lekk noonu cant gi mu jëkk a woote lool la ci def waaye dafa am bi li ci am solo mooy dafa am bis boo xam ne sëriñ Saaliw dafa ko woo boole ko ak Moustapha Diaw dafa ne Moustapha Diaw boo demee yaag sëriñ Béthio dem leen ci sëñ Góora Tine ñetti version yépp damay wax ne am naa ko am naa bu sëñ Góora am naa bu sëñ Béthio am naa it bu Baay Diaw ku ci ne toog naa ak yow man ak yow yàlla rekk nga wax ma na mu demee ne Moustapha Diaw ba mu ñëwee ne sëñ Béthio sëriñ bi day daa am fu mu bëgg ñu dem mu ne ko fan la mu ne ko fii ci Mbàkke ci sëñ Góora mu ne ko sëriñ Góora Tine mu ne ko ab sëriñ la mu ne ko dew ma nee na keroog rek la ko sëriñ bi ma sa digal loo xam ne lànk na ko ba mu toogee ba ñibbeem war a jot tàgguwul sax sëriñ bi daal di ñibbi ba mu ñibbee nag toog xel mi dalul ndax ndigal la waaye mu muñ rek ba dibéer mu dellu siwaat ba mu ñëwee sëriñ Saaliw daf ko ne sàllaaw Moustapha Diaw day wax na ma li nga ko wax mu ne ko waaw mu ne ko sàllaaw bettu ma de waaye nag jox naa la ndigal ci bu wóor a wóor ci nga dem fa ndax foofee de boo fa demee man mii nga fay fekk keroog bi mu ñëwee Mbàkke kër sëriñ Góora Tine sëriñ Góora am xar la ko reyal wut ab bànd teg ko ci rajo bi muy wax ay xasaayit mu ne ko lii kat dañ koy defal ab cheikh ànd ak moom won ko këram ak lépp ak teraanga yi nga xam ne moom la am ne ko lii ma am lépp sëriñ Saaliw moo ma ko defal bi mu ko berndee nag ba ñuy war a waxtaan ca la ko ne sëriñ Saaliw dey dala tëggal médaille wurus boo xam ne duma ci dara waaye man mii la wax ne naa la ko takkal mu ne ko ana médaille bi mu ne ko kon déggoo wax ji yow sëriñ Saaliw daf laa seexal Baay Jawit nee na ma ba may dem falaa leen bàyyi ñoom ñaar ba ma wëlbatikoo ne sëñ Góora kon nag maa ngi dem ba mu ñaanal ma ba ma jóg nee na dama dox tuuti mu ne Moustapha Diaw ma ne ko Mbàkke mu ne ma bal bi day taal naa ko su ko defee nag yàlla dogal sëñ Béthio nekk fa moom ñuy waxtaan seeni waxtaan ba guddi jot ba léegi rek dama koy wax damay wax ne sëñ Góora kat newul woon sëñ Béthio ak ceex lii la ba mu ko ne lu di ceex dane ko sëriñ Tubaa day am na ñu mu ko defaloon jox ko ca ay màndarga it mooy ay tur yoo xam ne ñu sëriñ bi seexaloon la bokk na ci ñëmu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Issa Dieng ñoom ak yooyu ne ko ñooñu daal sëriñ Tubaa moo leen seexaloon loolu lu mel noonu rekk la sëriñ Saaliw defal wax na ko itam ci biir jataay bi ñu nuyoo nee na ko yow day sëriñ Saaliw yebaloon na la fi nga lànk
waaye daf la ne boo ñëwee moom nga fiy fekk moo tax nga ñëw. mu ne ko waaw loolu noo ko xamee mu ne ko bi ngay wax ak sëriñ Saaliwu maa ngi koy dégg. bi mu ñëwee itam sëriñ bi nuyu ko ne ko gise nga ak sëñ Góora mu ne ko waaw. mu ne ko ah gis nga kéemaan de mu ne ko waaw Mbàkke fekk naa kéemaan fa nga ko teg. mu ne ko moom sax day wax na ma ne bi nga ma fi yebalee te demuma la nga doon waxanteeg man ba ma dem dégg na ko. mu ne ko sàllaaw de waaw. ne ko lum la wax mu ne nee na danga maa seexal mu ne ko dama bëgg nga jege si ma ñaanal la te mu yàgg lool te ànd ak barke. loola itam sëriñ bi def na ko. bi mu ko defee itam yàlla dogal sëñ Béthio lii mu am sëriñ Saaliwu moo ko defal, sëriñ Góora Tine moo ko seere. loolu ku ci nekkit ci ñoom toog naa jataay bu nu waxtaan nga leeralal ma ba ci Moustapha Diaw 2 at laata moo wàccub liggéey waxtaan nañ ci lu yaatoo yaatu. keroog sax laa ko laaj ndax yow Moustapha nga tudd dëgg-dëgg xaw ma sax lu tax ma laaj ko mu ne ma déedéet sama tur Mama Diaw la, waaye man soxna Xadi Mbàkke di wayjuru sëñ Cheikh Saliou mii moo ma doon wax ne ma nañ lay wax Moustapha bu la kenn waxati Mama. sëñ Góora moomu nag moom it mbiram ak sëriñ Saaliwu lu kéemaane la, ndax sëriñ Góora wayjuram taalube Cheikh Mouhamadul Moustapha ka al Karim la. yàlla dogal moom mu jébbalu ci sëriñ Mbàkke Madina ñu ànd lu yàgg, muy ku jàng alquran ak xam-xami diine yépp ba noppi nag géeju lool ci lasraar di ko jëfe boole ko ak di jaayantu ci marché Mbàkke bi, njaay moo xam ni njaay mu ñàkk solo la ndax bitig bi li ci ne matut 10 junni, waaye daal bu toogee ba waxtu xëy jot mu dem fa di ko def ba benn bis am ku ko fekk ci marché bi ku ñuy wax Omar Fuutiyu Taal ci 1974. ndax loola it maa ko laaj maa toog di waxtaan ak moom ba yàgg ma gis benn photom boo xam ne taxut ma xàmmee ko. ma ne ko waaw sëriñ bi kii ci photo bi kan la? mu ne ma ba fi mu ne xàmmeewoo kan la? ma ne ko déedéet. mu ne ma xoolal bu baax. Omar Fuutiyu dafa maa fekk ma ubbi sama boutique, saabu laa bëgg mbaa njëgam. ma ne ko ñaar yépp de am na fi. daal di yëkkatib saabu jox ko ak 10 dërëm teg ko ci kaw saabu bi nii mu daal di ngëpp. bi mu jëlee daal di tàllal loxo ndijooram ma gis ci ab kurus boo xam ni bi mu tàllalee ba ma gis kurus gi rek daa mel ni ay ceeñeeri jant ñoo bàyyeekoo ci kurus gi. mu nga xam ne dafa leer ba dafa ma gëlëmal. ma daal di génn topp ko muy dox ma naan waaw yéen a ngi gis kii gis ngeen yéen a ngi gis Seexu Umar yéen a ngi koy gis. nee na waaye nit ñi mënuñoo gis ki ma leen di wan. nee na nag ba mu amee ayu bis ca la ma fa sëriñ Tuubaa fekk jaxaran. ma ne ko jaxaran mu ne ma nii ma toogeeg yow mu ne waaw mu ne ma ci la ma fekkee ci sama boutique ba. waaye moom nag bi mu ñëwee waxul daf maa kobos. ma daal di koy topp nuy dox di dox ba génn Mbàkke ba dugg Daaru Salaam. ma ne waaw mu ne ma nuy dox ba penku Daaru Salaam sëriñ bi toog jublu penku. ma ñëw daal di koy tàllal sama ñaari loxo mu jàpp ci. nee na bi mu ñaanee ba ni tëf ci laa melee ni ku dof daal di dem nag, ndax booba yëf yi demee na noo xam ne attanatuma ko. nee na mu dem diir bu yàgg ba ñuy wax naan sëñ Góora day kenn xamatul nangam ak nangam mu door a dellu siwaat. bi mu dellusee nag ci tawatu Moustapha Diaw la jokkoo ak sëriñ bi, ndax booba ñoom Baye Maguette Diaw ñi Baye Maguette Jaxate ñi xamoon nañu ko, waaye nag Baye Diaw moom xamu ko. sëriñ bi moo yebal sëriñ Moustapha ne ko boo demee ci marché Mbàkke ba am na ku ñuy wax Góora Tine. booba sëriñ Saaliw it mësta gis sëriñ Góora ci saayir. mu ne ko boo fa demee joxal ma ne ko Moustapha Diaw mii dafa feebar, dama bëgg mu fajal ma ko. bi mu ñëwee nuyoog moom daal du ko wax. mu ne ko sëriñ Saaliw menn mu ne ko waaw mu ne ko kooku de musumaa gis
mu ne ko waaw waaye yaay góoratin mu ne ko waaw mu ne waaye nee na nga fajal ko kii. sëriñ bi nag li docteur yi waxoon mooy dañ ne woon docteur Modou Mamoun Fall bu da Mbàkke moo ne woon sëriñ bi day Moustapha Diaw xol bi dafa lakk. xam naa ni xëy na du sore ak xeeti cancer yi wala yu demee noonu ci waxi nit. mu ne ko waaye yaakaar naa daal ab dundam li ci des bariwul. sëriñ bi yebal ko foofa sëñ Góora di ko faj ba yàgg sëñ bi daal di xëy benn bis ne ko ne sëriñ Moustapha Saliou demal nga jël li ma Góoratin. ba mu ñëwee suba teelul noonu sax naaj na ne ko nag sëriñ bi moo ma yónni ne ma nee na nga wuy si ko. mu ne ko man de damaa yor ay dépenses yi nit ñoo xam ne bu ma tëjee dem seeni kër kenn du añ tey dama bëggoon nga may ma rek ba ñu ñëw ba ma jox leen kenn ku ne la ma la war a jox ma door ko wuy si. mu ne ko loolu mën naa nekk. waaye sëñ Moustapha daal di wëlbatiku moom dem mel ni kuy xaar sëñ Góora ci buntu këram. ba mu ñëwee fekk ko fa daal ne sëñ bi demuloo mu ne ko déedéet sëriñ bee nanguwul nee na. mu ne ko kon baax na nan dem mu ne ko déedéet waxtu añ jot na añal ba noppi ñu dem. mu añ daal di jóg nag dem ba ñëwee sëriñ bi daal di ne sëñ Moustapha yow mën ngaa dellu kër sëriñ Abdul Ahad balaa ñu laa soxla. daal di woo Moustapha Diaw mu ñëw mu ne ko mbaa dara metteetu la mu ne ko déedéet. mu ne ko te yëg nga ne dara metteetu la mu ne ko déedéet dara metteetu ma mu ne ko kon baax na mën nga maa may ma waxtaan ak sëñ Góora. ban jógee sëriñ Saaliwu moo dox ba ci buntu ba dal di xëcc buntu bi ub ko. bi mu ko ubbee mu dal di ne ñëw toog ci kaw lal bi daal ne sëñ Góora Moustapha Diaw mii day docteur Modou Mamoun Fall moo ne woon xol bi dafa lakk ba mënatula dund dafay faatu. mu ne ko wax na dëgg de. mu ne ko waaw nit nu xolam di lakkee muy dund. mu ne ko moom day noo ko fajee laa bëgg nga wax ma ko. sëñ Góora ne ko man day Mbàkke fajewuma ko nenn lu dul tibb ci sa leer yii def ci moom daal paj mi amul benn garanti bu dul nga def ko ni nit ak takkandeeram foo jëm yóbbu ko bum la sori waaye bu lay sori di dee ndax dama tibb ci yow rek def ci moom. mu sëñ bi daal di yëkkati xaalis bu bari daal di ko koy jox. bi mu ko joxee sëñ Góora daal di koy delloo ne ko man day xaalis bii moom soxlawuma ko waaye nag mayewuma damay fayeeku. sëriñ bi ne ko danga may fayeeku mu ne ko waaw. mu ne ko bismillaay. mu ne ko bi ma ñëwee fi yow nu toog maag yow rek mu ne ko waaw. mu ne ko xam naa ne lépp lu ma la wax ci sama làmmiñ it sama cër yi wax nañu la ko. yaa ngi dégg sama cër yi ñuy wax ak yow te man day li ñuy wax dégguma ko. sëñ bi ne tekk. mu ne ko néeg bii ñu ne yaa ngi fi yaa nga feneen te man weesuwuma néeg bi fi mu ne ci néeg bi rek laa ne. sëñ bi ne tekk. mu ne ko boo ma xoolee sa bët mën naa jàll peru sàkket mi dem fu la soob te man li ci ginnaaw sàkket bi xawma ko. sëñ bi ne tekk. mu ne ko yaa ngi may dégg may wax ak yow fi mu ne nii mu ne ko waaw waaye keneen mi ngi wax yaa ngi koy dégg. mu ne ko waaw. mu ne ko loolu lii rekk laa bëgg nga defal ma ko. ne ko mooy sama sens interdit ndax damaa xam lii te xawma lii waaye nag du bor boo xam ne dama ko amee fi barab ba mënuma dem. lii rekk mooy sens interdit bi ma la wax ne moo nekk ci man. ci la ko sëñ bi digalee ay ndigal yoo xam ne nag yu sekkerewu la xëy na sax lii dañuy mu dem sëñ bi tere ko nag mu génn mu toog ca këram. am na it nu ko sëñ bi daa feeñoo guddi ak yum daa def ci moom ba yàlla dogal loolu lépp mat. sëriñ bi itam nee na ma lépp lu ma sëñ Saaliwu defal balaa ko kenn saytu moom moo koy saytu ba xam ndax demee na ma ko bëggee. mun ma
mu ne ma damay jikki ba yàgg mu tudd sama tur laaj ma dara ma tontu ko te day nekk Tuubaa ma nekk Mbàkke. ba bis ma dikk fi moom fekk sëriñ bi am ci njabootam ku tawat mu boole ko ak sëriñ Saaliwu mu sëriñ Abdu Lahat ak sëriñ Maxtaar Jaxate ne bu ngeen demee yóbbu leen ko ci sëñ Góora. sëñ Maxtaar ne ko moom de fam ne nëgëni ku fa dem waxtu woowu xëy na doo ko mën a mun a ko dem leen rek. waaye ñoom biñ ñëwee dañoo fekk sëñ Góora mu taxaw ci kaw tali bi di leen xaar. bi ñëwee ba wàcc sëñ Góora moo def nii torche bi Baay Mataar gis ko. biñ nuyoo nag ba ñuy dem mu ne ko waaw yow noo xamee ni ñu ngi ñëw mu ne ko loolu sama yëf la. moo taxoon sëñ Góora ñëw ci sëñ bi daan ne ko man day duma dàggasante waaye fu waay tuddee sama tur lu ci waay wax rek dégg naa ko. ne booba sëñ bi dafa muuñ xam ne léegi nopp yi baax na. ne bari na ci ñoo xam ne sax bi ñuy xam sëñ Góora yàlla xam na ne sëñ Saaliw danaan la boole naa la ak sëriñ Góora Tin ma nga dëkk Mbàkke. sëñ Saaliw sëñ Góora ci boppam yebal sëñ Xaadim ne ko jëlal oto bi nga dem buntu kër sëñ Saaliw di nga fa fekk diw soo demee nee ko na yéeg ci oto bi nga indi ko sëñ bee ma booleeg yow wala ngeen jiitle. loola def na ko ba tàyyi muy loo xam ni lu yéeme la ci ay jataay yoo xam ne daana ko am ak sëriñ bi di ko laaj loo xam ni kenn mënu koo wax ci kaw suuf. waaw muy ci gis gi muy ci dégg bi muy ci koo xam ne tey maanaam xëy na tudd ay turu nit moo neexut ndax doo xam ndax bëgg nañu. waaye sëñ Góora nit daana ko woowee bitim réew balaa ngaa wax sax mu tudd sa tur tudd sa sant wax ba daanaka da ngay tiit. waaw yooyu bi mu demee ba mag gi gën koo dugg nii sax ca la ko bàyyi. waaye booba daana ku dëkk Mbàkke rek daana ubbu goo xam ne gis ko dafa daan jafe ba doomu Sërif Asan Fall bu jigéen su ma juumul soxna Seynabu Fall la tudd mas naa dem ci sëñ Saaliw boole kook moom ne ko sa taalube boobu nekk Mbàkke day tëju rek kenn mënu koo gis. mu ne ko boo demee ba ci buntu néegam tibbal ci suuf sa te nga wax ci sa soxla. ba mu ñëwee ba tibb ko ba def ko sëñ Góora daa génn taxaw ne ko yow lii ngay def de daa am ku lu ko digal. mu ne ko waaw ca sëñ Saaliw laa demoon boole ji la. waaw ñoom ñaar daanaka defar lañu yoo xam ne ci sëriñ Saaliw kenn mënul wax seen mbir ba mu jeex. sëñ Béthio ak sëriñ Góora Tin sëriñ bi boole leen kóllëre goo xam ne itam du dog ba àddinay tukki. yàlla dogal na nag sëñ Béthio jëfam day jëf joo xam ni daawu ko wax moom li ko sëriñ bi defal rekk la daan wax. waaye daara yi am na ci yoo xam ne moo ko tabax ba mu àgg. daara yi ñibbi ngel moo ko tabax ba mu àgg. daara yi Ngéejaan moo ko tabax ba mu àgg. ba noppi nag ci biir daara yi sëñ Saaliw yi am na ci ay barabi sëriñ Saaliw yoo xam ne barabi boppam la. yooyu yépp moo ko tabax ba mu àgg meublé ko def ca la ca war lépp. waaye nag yaara ngi ci jikkoom yoo xam ne xam naa ko ci moom mooy ku daawul tudd jëfam la. daawu ko waxtaane daawu ko naw. yooyu yépp yum daawut def la. lépp loo xam ne liggéeyal na ko sëriñ bi waxtaanam wax ji du baree bari ba mu tudd ko. foo ko tuddee ci wetamit dina la ne sëriñ Saaliwu defaluma ko dara moo ma defal lépp ndax ci kàttanam rekk ci laa koy defalee lii ma koy defal. ndax lim ma defal bu ma ko defalul woon lii ma koy defal mënuma ko te man defaluma ko dara moom moo may defal mooy def ci man. bokk na ci itam ay jikkoom muñaakoon la woon bu mag ndax santaakoon boo gis ab muñaakoon la. duma ne amut waaye ba fii may wax ak yow gisuma ci dundub sëriñ Béthio Thioune koo xam na ne mas naa fekk Cheikh Béthio muy jàmbat dara moo xam lu koy metti la moo xam lu ko metti la
moo xam lu ko naqari la lépp da ko daan jël def ko ak cant goo xam ne cant gu mu jagleel sëriñ Saaliw la. kenn mënul fexe ba xam lu ko naqari, kenn mënul fexe ba xam lu ko metti. loo ko def lu mu metti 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 mën ngaa dégg muy wax ca kaw rekk, waaye bu ca noppee noppi na ci. moom it daawut nekk koo xam ne daana jëfanteeg nit ci wàllu fayantoo, daana itam jëflante ak nit ci anam yoo xam ne nit ka da cay am lu ko naqari ba noppi te mu mel ni lu mu tey la. maanaam ku rafetoon ay jikko la ci wàllu muñ, ku jaamburale woon itam. maanaam sëñ Béthio yaakaar naa Sénégal gii mu dëkk ñi la ne gis naa ko sama kër ci lu dul ak cant am ñu baas sa buntu kër mu ñëw toog, wala ñu baas fu la jege nga di ko dégg muy wax, daanaka doo ko gis. dëgg la nit day ami xarit, ami kóllëre, yooyu yépp da koy am, waaye nag dafa tolloon ay jamono moo tax ñu bari dañuy laaj sëñ Béthio moom digganteem ak diw wala nangam. sëñ Béthio jotewul ak kenn. ñamu amoon ba nga xam ne sëñ bi defalugu ko lii mu ko defal muy ëpp cër bu rëy, am na ñu mu ci tuddee sax ay doom, waaye ñooña daawul bëtiku ne aada képp a tax ma tuddee leen doom yi, damay soppi seen tur tuddee leen sëriñ Saaliw. ñoom ñépp ñi ci des nga xam ne danga ko daa seet si mu lay seeti, moom ci boppam moo jikki ba yàgg mu ne sama tànk bii dootuma ci solub dàll di seeti ma Sàmba wala di seeti ma Demba. man daal sëriñ Saaliw rekk laay seeti, mooy doon sama xarit, mooy doon sama sëriñ, mooy doon sama borom, mooy doon sama lépp. ba mu ñëwee itam pas-pas la ju sell ju mu wax sëriñ bi ne ko Mbàkke xam naa ne day ku bëgg ku fonk kóllëre nga, waaye dama bëgg bis ni tey de nga xam ne amatuma benn xarit, awma kóllëre kenn, siquma kenn dara, yow képp laa am, yow képp lay àndal. moo tax ba Tanor Dieng ñëwee Xelkom, ba sëñ Béthio di wax ba mu dagg ko ne ko moom mii de xamante woon nañ, sëñ Béthio da koo daggaat ne ko xamante bi de weesuwul lu dul ñu bokkoon di jàng enam. Mbàkke man ku dul yow siquma ak moom dara, ku dul yow rek siquma ak moom dara. moom loola ab doxinam la woo xam ne ci la ne ba nii ko yàlla moomee. doo dégg ku la ne sëñ Béthio sama xarit la, non c'est Cheikh Béthio c'est mon ami, il n'a pas d'ami. moom sëriñ Saaliwu ci la tënk ab dundam ba nim fi bàyyi ko, boolewu ca dara. loo dégg mu di ko wax jublu caa feeñal sëriñ bi, wala jublu caa wane màggug sëriñ bi wala ak mbaaxam. loolu nag sunu borom may na ko ci ndam lu rëy, ndax Cheikh Béthio am na ci mbooloom ñoo xam ne fi mu ne seen at mayatu leen ñuy wax fi ñu jaar, waaye am na ci ñoo xam ne ci baar yi la leen jële ñuy naan sangara. am na ci ñoo xam ne di tux lu bon di ko jaay. am na ci ñoo xam ne maandu wuñu woon ci dara luñ leen di tere, te moo ci wiccax seeni loxo ba mu set wicc, ndax li ñuy tiitaroo ëllëg mooy ku ëpp loo defar ci aw nit. loolu nag sunu boroom jox na ko ci mbooloo moo xam ni seeni at moo weesu ñuy toog ci ay média wala ay rajo wala ay télé di wax ne daan naa def nangam, daanaa def nangam, ndax am na ñuy doom ba doom ya ami doom. moom itam lañu mës a gis ku yëkkati téeméeri nit ak juróom fukk ak juróom ñaar ci benn jataay jox leen sëriñ Saaliw ñu dem daara. ndax bi sëñ bi wootee daara yii, sëriñ Béthio Thioune daf ko laaj ne ko ñan la soxla. ba mu koy wax sëñ Saaliw sax dane Moustapha Diaw nee ko ba may wax ñépp a taxoon, waaye ku mel ni moom day xamee naa ci ne dégg na ma. nee ko ci ku am fukki at ba ci ku mat a denc te dencagul. loolu ñu bari ñoo xam ne dem nañu daara amee fa ngërëmul yàlla ci lu mat 2 at ak nangam, ñoom ñépp ci moom lañu jaar. te sëriñ Saaliw de ba mu leen di gërëm dane ci pësteefu Cheikh Béthio Thioune laa joggi ba gërëm leen. maanaam kenn ci ñoom liggéeyu fa lu tax mu am ngërëmul yàlla, ndax fekk nañ fa ñu leen dàq liggéey, fekk fa ñu leen dàq jàng, fekk fa ñu leen ëpp pëstee fuuf gën faa yàgg, te lañ doon wut amaguñu ko. te sëriñ bi
am nay jamono mu jikki ba yàgg mu ne loolii fi jële waa kër sëñ Béthio yi de ku mu ëgsi ci yow duma la fi sañ a fanaan loo génn guddi kenn ci yéen ku fi ne amagu ko ba ci diw mii te diw moom ak kilifa la te mooy xalifa kër baayam fi mu ne nii kon loolu it des ko ci xam bari na ci ñoo xam ne te ba mu ko tàmbalee 91 ba nim fiy jóge joxe ab dongo tërbiya doo gis ku ko ci man fi ne boo wëroon daaray sëñ Saaliw yii la nga fay fekk ci ay dongo yoo xam ne danaan la sëñ Béthio moo indi sama baay ci sëriñ Saaliw sama baay bi may jox sëñ Saaliw sëñ Béthio la ma jox mu indi ma ay junniy nit lañu duñ jeex duñu xaaj te ñooñu benn volet la ci li mu liggéey beneen volet bi mooy ñi mu fekk ci école yi ñi mu fekk ci université yi ñu nekk ay intellectuels yoo xam ne dañ leen doon sànki gëmloo leenu tubaab gëmloo leen àddina nangam ak nangam mu fekk leen fa di def ak ñoom ay débat sëñ Béthio mardi mercredi jeudi vendredi ziyaar yi daanaka bu liggéeywaan ba wàcc rek day ñëw rek toog ci saal bi ci ab coow la tàkk loo ko laaj ngeen ne ca moom du woon ëpp sëriñ boo xam ne bu ngeen ñëwee rek ngeen di xoolante déedéet les débats étaient à bâton rompu laaju dof boo ko laaj dana la tontu waxi dof yoo ko wax dana la tontu waaw léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day dikk ñëw ne ko waaw sëñ bi man damay tux may naan sangara waaw wax a wax mu lay déglu rek nga wax a wax ba àggal c'était une très grande écoute boo waxee ba àggal mu ne la dama ni booy boo nga sant yàlla yow maa la gënoon a bon fuuf te gis nga ko maa ngi nii loolu lépp gisatoo ma di ko def mu ne ko toogal leen daal laa lay digal dee fi ñëw rek benn digal boobu rek la amoon dee fi ñëw rek kuy tux kuy naan kuy nangam dee fi ñëw waaw léeg-léeg it nit ñëw jàmbat ko loo xam ne danga naan kii moom buy àggal sëñ bi di ko xët waaye da ngay gis mu bég ca mbég moo xam ne daan na ko waaw loola day dara waaw bokkul ak tabe gi nga xam ni kenn xamul fu mu tàmbaleeg fu mu yem sëñ Béthio moom yëkkati alal jox la nii ngay lakk ay chinois du dara ci moom waaw defal na ko ay nit ba tàyyi ñoo xam ne du xam fu ñu jóge ci kaw suuf ñëw diis ko aajo joo xam ne doo xam kii ku ko xelal sax na ñëw fii ci sëñ bi waaye buy ñëw sëriñ da koy fajal aajoom waaw ba noppi it dangay xool at ma mu dalee bernde di ci juróom fukki kiloy ndawal ba nim fi bàyyeekoo ñuy rey ay junniy nag at mu jot di ko jox mbooloo mi ñu di ko xéewloo te amu ci xejj ak seen loolu ëpp ko aw yiw dama defe ne xel mu ko xalaat sax doo nit wax dëgg yàlla muy koo xam ne itam balaa nga daan bëgg lool nga ànd ak moom ci Sëriñ Saaliwu loolu nag moom daana ko def dimanche boobu nit ñi Dakar lañu ne dimanche bu jot dañ daan dem ziyaare ji Sëriñ Saaliwu bu ñu joxee musuwaaru ñaan yi ñu tasaare ko di ko séddoo ci ay cornet waaye taw féex ji dëgg mooy loolu moom ñun ñoo ko am une poignée d'hommes xëy na boo ne Jéen Mag Fay danga naa sëñ Saaliw Baro wax Ibrahima Sàll ay gone yu tuuti rek yoo xam ne sëriñ Babacar Mbay booba ci kilifa yi la lenn ci waa jànnatu yi ndeysaan dañ daan am tawféex di ànd ak moom ci sëriñ Saaliw waaye ziyaar yooyu du nekk ay ziyaar mbooloo du gis ay junni nit wala nangam c'était des ziyaar très particuliers léeg-léeg sëñ bi recevoir leen ñeent rek ngeen di doon ñeent bu nuyoo moom bu séenee sëriñ bi nag tàggoon ak sagoom sëñ Béthio oto mbaxane kaala dàll kenn mënul am màqaama mu dugal ko kër sëñ Saaliw maa bu daan ñëw kër sëñ bi bu xesee ba jub wàcc buntu kër gi dootu fi ne yow ci sa bopp yaay léeg-léeg yaay xëcc kaala gi wala yaa ko naan sëñ bi dàll yi mu daal di simmi ba nga xam ne léegi yow yaa koy xool ba xam ndax tane na rek normal na nga ne ko waaw mu ne acca ngeen dugg bu ngeen duggee mu toog toogaayam bu jekk yaru daanaka du sawar a wax bu sëriñ bi bu ñëwee si kaay wuy sëñ bi danga koy séen muy lox moom macha allah ak ragalam sëriñ Saaliw kenn mënu ko takk waaw
bu ngeen loolu man dama ci daan bëgg ndax comme nit bu la yaree te nekk góor gu dëgër te bu xesee ba wax rek lam bëgg faw nga def ko suñ bëj dañ ko ragaloon léegi te dafa mën a yar nit, il est méthodique, mën a organiser nit bu la bëggee jiiteloo mbooloo day xam lim lay wax déedéet booy wax ak ñoom nii ngay def nangam bu dee day wéet ak yow it bu wéetee ak yow danaan la defal lii defal lii defal lii ak lii ak lii kenn du ko wax ci mbooloo yow kilifa nga donte gone nga dama laa jiital ci nangam kon del xam yow am na yoo xam ne bu ma ko wax ci biir nit ñi nangam su ko defee da ngay tiit foo toll ndax bañ lu ko naqari waaye buñ masaan di dem ci Serigne Saliou moom bu tiitee bay lox damay kontaan ndax dama naan waaw kay tey moom maanaam ki ñuy napp nii rek moom gis na kilifaam waaye da ngay gis sëñ bi bu siggee xool ko ba muuñ rek mu daal di door a am jàmm nag daal di nuyu sëriñ bi daal di yëkkati addiyam jox ko bu lay nuyoole lu baax lu mu xam sëriñ bi kii day mooy jéet mag fay moom de ca kër ga la ne gaynde la waaw kii day baro sa baro mi nangam su ko defee yow da ngay defee ne ku am solo nga ko defee nag boom bu nuyoo ba nuyoole leen ngeen daal di jóg toogee nee nag bàyyi kook sëriñ bi ñuy déeyoo di waxtaan ba àggal sëñ bi daal di yónnee ay bernde mu ñëw léeg-léeg sax teyit xol bi li muy baax ak li muy yéene nit ñi sëñ Saaliw léeg-léeg mu xool ñu ba yàgg mu ne yéen daal ni ngeen ma soofee ndax yéen fu ma jëm yóbbu leen lu ma sëriñ Saaliw jox ma bokk kook yéen waaye yow ndeysaan ñu daal di reet ak ñu daal di xewlu am na guddi goo xam ne sëriñ bi daf ko woo boobu ñu ngi jànnatu mu ñëw wuy si ko waxtaan ak sëriñ bi ba noppi sëriñ bi daal di koy jox ab reer bi mu noppee mu jël yaxi ginaar yeeg ya ca des yëpp takk ko ba mu dëgër ñëw ba mu ñëwee daal di yónneelu ay paani ndox ñu andi ko mu daal di ciy sotti daal ne man daal toll naa gi yéen foo xam ne dama rus sëriñ bi jox ma loo xam ne daal da ngeen koy dégg nii rek jox na ma reer xawma nu ma koy def yax yi daal la ngi nii nañ ko def ci ay paane ndox ñun ñëpp ku ne naan ci waaw café itam indi na ko jànnatu sotti ko ci ay paan te lool rek la wax ndeysaan ku ne naan ci Sëriñ Béthio daal man yaakaaruma ni bokk na ci jëf yu rëy yi mu jëfit suufas Tuubaa li ko ci sëriñ bi jox ndax sëriñ bi joxoon na kon junniy pàkk ak lu topp waaye da koo séddale ay taalibeem benn mètre carré jaayu ko ci suuf si it ci Mbuur da koo jënd ak xaalisam di jënd di lotissé di jox ay taalibeem nit la koo xam ni njariñ li ëpp na ndax boo àndeek moom tuuti rek danga am jom ndax liggéeyu sëriñ bi faw dana fexe ba nga man ci dara waaw da daan wax ne man ku yoori lox rek laa mënta àndal waaw liggéeyal sëriñ bi moom dina ci toj sa xol joxe addiya dana ci toj sa xol dana fexe ba nga am jom dana fexe ba nga nangoo liggéey dana la may kër Tuubaa dana lay toppatoo itam wàllu soxna yi it loolu sax dama ko wax naan sëñ Béthio bu la mayee soxna bu ngeen toogee ñaari ñetti fan nga nuyu si ko mu xool la daal di ree bu ngeen toogee ñaari weer mu naa la waaw yow ndeysaan bëgg xam rek ndax jël na weer waaw bu ngeen toogee juróom kii mu daal ne waaw yow kaay nga ñëw mu daal di lay yebal Ndakaaru daana yeble lu baree bari ci góor gi jaw ak yenn gynécologue yi ndax kat rek soxna si toog na juróom benn weer jëllul te loolu lu am solo wallahi ku ko laaj aw tur laaj tur yi mu dem ci sëñ bi samay taalibe day dañu may laaj ay tur mu ne waaw bu dee jigéen maam Jaara Buso du xam nga ko mooy sunu maam mu ne ko waaw mu ne ko bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna si bu dee góor nag ku la neex mu ne ko man de yow yaa ma neex daal di koy moo tax bu fii mbooloo mi ku ci bokk ci yooyu jamono boo taawloo góor Sëriñ Saaliw lay tudd boo taawloo jigéen maam Jaara Buso lay tudd sëñ Béthio li mu tuddee soxna si ci ay doomi
ay doom yu mu jur ak doomi taalibe yi ku dul yàlla xamul nu mu toll. góor ñi itam noona. Assane xam nga li may wax maa dafa nekkoon góor gu xaxataay rek waaye day bëgg a bokk te moom dañ ko ragal léegi bu nit ñi di léeb mu naan am na lu ngeen di wax kay lu ngeen di wax waaye kenn du ñeme ñëw ne ko nàngam la ñuy wax waaw ndax fexe woon na ba kenn ñemewu ko. nekkit ku ñeme njaboot sëñ Béthio mooy nit koo xam ne fekk ndab yi desut pour ñoom kenn lekk maanaam ngeen lekk ba ndab li jeex loolu moom coow lu bari lay doon ci kër gi nit ñi dañoo suur nit ñi suuruñu nangam ak nangam bëggoon lool nit ku am fulla rawate na nag ci liggéey Sëriñ Tuubaa maanaam boo masaana ñëw di ko jàmbat lu lay taxa yaafus ci liggéeyu sëriñ bi da ngay gis mu jëppi la lool sawaroon ci faj nit xam nga dongo tërbiye yii sëriñ bi moo ko ci daan jox muy faj dongo itam am na ci ñoo xam ne daanaka yu saf xorom yu ne def nañ ko am na ku ma sa ñëw ci sëñ Béthio nga xam bi ko moom sax moo ñëwal boppam ci sagoom bi mu ñëw nuyu ko ne ko ne sëñ bi nee na nga yafal ma mu bàyyi ko ci kër gi rek di ko bernde di ko beral ko daal régime spécial waaw ba bis mu ñëw dimanche siyaar si daal di wax ak sëñ bi wax xelam dem ci nag mu daan ne ko waaw sëñ bi yow man de am na koo ma booleloon ci gone yi nee na naa ko yafal nga xam ne sëñ bi daa ree ba sàlla nangam yëpp nax yeeg lépp rek da ko daan nangu ku am ndam la ci sëriñ bi ku ami may la ci sëriñ bi ndax boo demee ba sëriñ bi léeg-léeg mu tudd ay bëyët yoo xam ne sëriñ bee ko bind ne la lii kat mbubbum sëriñ Tuubaa la waaye woddee na la ko loola da nga ci yéemu sëriñ bi fi mu jaar ak moom sax ci yenn yi nga xam ne tey moom daana ko wax ci làmmiñam xam naa lu ñu gën a jëm kanam day gën a doon lu mbóote nit ñi dootoo ko mën a waxtaane waaye ku doy kéemaan la Cheikh Béthio ku yàlla yéegale nag ci façon boo xam ne xëy na ñu bari war nañu koo seetaat seen diggante ak moom bari na ñoo xam ne teg nañu ko ay baat te yàlla mi amul benn kumpa xam na ni buñ daje woon ci mbedd ñoom dinañu xam ne kii mooy Cheikh Béthio Thioune waaye Cheikh Béthio du leen xam muy ku maandu woon ci lu dul Sëriñ Saaliw ku maandu woon ci lu dul Sëriñ Saaliw rekk ku ca maandu la woon loolu nag tax na bari na ñoo xam ne daal dañ koy teg ay baat sëriñ bu bari ay tuuma la bu bari ay tuuma la góor yàlla nag am na ci ñu mel noonu ñoo xam ne daanaka mën ngaa sëgg ci seen der wax ci lu la neex saaga yeeg wax yu ñaaw yeeg lépp te loolu moom de lu koy yokk la waaye du ko wàññi dara ba noppi itam ña ko koy def xanaa di leen ko wax ngir ñu bàyyi ko rek waaye du leen wàññi dara ndax ñépp la jéggaloon ci moom laa dégg koo xam ne bi mu fi nekkee ba ni mu fiy jóge loo wax mu ne jéggal naa ñépp amul kenn koo xam ne Cheikh Béthio Thioune mere na la ci dundam ma xam ko man amul kenn koo xam ne Cheikh Béthio Thioune jàppal na la dara ci dundam ma xam ko wala ma dégg ko wala mu jëw nit wax ci moom loo xam ne yëg nga ne xol bu naqari moo ko def du ci journaux yi journaliste yi am na ay temps le Cafard Libéré amoon na Sénégal ak yenn moom daal waxkat yi ñu ci bari ñenn ñi tubaarkàlla sëgg nañ ci daram bi bataay wax ci loo xam ne dara lañ ci dul xam waaw luye ay nagak nangam yu kenn xamul waaye alhamdulillahi rabbil alamin ba xolam àgg na ci ñoom ñëpp mu jéggal leen ngir jëmmi Serigne Saliou mi nga xam ne ni mu toll moo ko ni tollale waaye ku yaatal yoonu murit la loolu ku ko dégg nga war koo mën a nangu bu wér-wér ku yaatal yoonu murit la dafa am génération kilifa yoo xam ne yàggul dara boo gestoo di nga leen gis
am na ay jamono yoonu murit dafa amoon ay booster ay kilifa yoo xam ni sun borom da leen a dimbali woon ñu yaatal yoonu murit bu baax. loolu boo xoolee Seex Béthio Thioune ci la, boo xoolee sëñ Abdou Karim Mbàkke Falilu bi muy nekk Ndakaaru ci la, boo xoolee mouvement Hizbut Tarqiyyah ci la, boo xoolee sëñ Modou Kara am nay jamono lool ci la ñoo xam ne daanaka demoon nañ ba ndar kepp Ndakaaru téye ko. yooyu nag day baax ci jamono ndax sëñ Tuubaa moom naka jekk ay daanam taalube yoo xam ne yànje ga ak yëngu ga ak doole ji da daan feeñ ci ñoom. boo gisee yëngalkat yi matam moytu sax ndax li ñuy def dafa soof, ndax wut mbooloo ngir jariñoo leen wala maanaam bëggal leen dara, loolu daray àddina jaru ko. taalube bu bëgg sëriñ Tuubaa man gisatuma ci kaw suuf lenn loo xam ne war na laa jaral ngay naxee nit sëriñ Tuubaa wala nga di ko dig ci sa diggante ak sëriñ Tuubaa loo xam ne nekkut. na nit ñi delloo si waat seen xel te xam ne ku sëriñ Tuubaa liggéeyuloowul ci mbooloo mii war nga leen a bàyyeeg seen bopp, bàyyi leen ñu tànn la leen gënal. loolu mooy dëgg. waaye di dajale di yëngal di woote ci ay koñ te li ngay def wala li ngay wax dara du ci dëgg. buñ demee ba ci biir mu feeñ ñu ne lii kat murit yee ko fi def wala moo ko fi wax, rafetul ci deru yoon wi te du dëgg. du dëgg. yoon wi baaxoo na am ay gaynde yoo xam ni dañuy fàdd rek di indil ci kër sëriñ bi, waaye nag boo ci bokkul bokk ci xojox yeeg yooyu da ngay toog comme man rek jàpp sa jàmbur. waaw waaye am nay jamono dëgg yoonu murit jëme ci xilaaf ak sëriñ Saaliwu ñii ma tudd nii liggéeyal nañ sëriñ Tubaa ci mbooloo mi loo xam ne di ko jéem a suufeel sax gàtt xel la. waaw ils ont fait en sorte qu'il y ait beaucoup de gens qui sont rentrés dans la voie mouride jébbalu ni gone yi taxaw ci mbooloom sëñ Béthio mii di jàng ay xasida boot seen loxo di ko fanaane ba bët set. wallahi kenn ci ñoom koo xam ne bi muy ñëw ci kuréelu sëñ Béthio bi fer na iji amut. waaw te it gis nga ko jàngum xasida amul menn kuréel ci Sénégal bu ci man kuréelu sëñ Béthio. sëñ Béthio mooy ku mën a génnee au moins 1000 kuréelu xasaayit léegi yoo xam ne buñ leen ne taxaw leen di jàng dañuy taxaw di jàng ba fajar. waaw lenn loo ciy gis nit di ko def te nuruwul ak dëgg rek na la wér cëng ne daa xamut. waaye ñun cheikh bi moo ñu yar ci biir këram. wallahi bu la masaana seen ngay nuyu jigéen barke sëriñ Saaliwu Mbàkke saaga nday yim koy booleel da ngay defe ne kii tey mu rey ma, maanaam da nga daan daw sax nag ba nga xam ne fàtte na loolu nga door a ñëwaat. wala nga taxaw nii nekk góor taxaw, xam nga am na góor yoo xam ne dañoo tàmm buñ taxawee sax léeg-léeg ñuy laal seeni cër ak yooyu de maanaam musuma gis fiiraangeem ci kaw suuf, man musuma koo gis. ak ci bañ jaxasoo lii xew ci yëf yi nii du dëgg, bokkul ak lam xam. mbooloo mi góor ñi dañ daan sol gu yiw, xaftaani 3 pièces yii nga xam ne xaftaani xar dënn yii booba ñun daanaka loolu rek moo doonoon sunu colo. sol tubéy yu mag nga xam ne même booy ñawlu sax yére tubéy salopette yi dala koy tere. waaw ndax rek bëgg nuru dongoy tërbiyee ci Xelkom. daf ñu daan wax ne ñooñu ñooy seeni nawle, dee leen xool ci ñooñu. nga xam ne sol tubéy ju mag ak waxinu murit, ndeysaan ba ci sujjóot dala ko daan jàngal. booy nuyoo di nuyu mu naan la déedéet kaay. ab sëriñ boo ko dee nuyu doo xëcc loxoom, déedéet defal ndànk. boo dee nuyu sa kilifa danga koy booleeg war ma ju mat sëkk, nangam ak nangam. loo xam ne ñun moo ñu ko jàngal ni ngay waxee waxinu murit, doxinu murit. booy sant sax boo waxee baat bu ëpp mu ne la déedéet, kuy sant lii ak lii ak lii ngay wax. waaw looy wax na nekk loo xam ni loo xam la, nangam ak nangam. ba ci ni communication yi nit ñi defe ne léeg-léeg nit ne la saa yi man daal nangam. communication ñun Cheikh Béthio man moo ma jàngal communication.
waaw moom moo lay teel a responsabilité yebal la foo xam ne say baay rek a fa toog ne la boo demee waaw man maa la fa yebal nga xam ne da nga yóbbu kàddoom da nga dellu si ak kàddoom te da nga ko ne lii ak lii laa fa wax ndeysaan léeg-léeg mu sepp ci benn baat ne la déedéet lii bu ko waxati beneen yoon booy wax na nga wax nangam baat bii mooy murite waaw ba ci sax mës nañuy dugg kër sëñ Saaliwu ma bëgg ko dindil kaala gi ma ne ko sëñ bi kol gi mu ne ma déedéet kol yi lan neel kaala ma ne ko waaw mu ne murit kaala lay wax waaw du jeex du xaaj yàlla xam na loolu ku ko topp man mën naa ci wax 3 weer xanaa yoo xam ne lu ma fàttaliku rek waaw fonk lool jànkati xasida yi xam nga jànnatu musul woon a neex ci jamono booba ab sanc la boo añee doo reer ndeysaan dañ daan toog di waxtaan ba ay 3 heures du matin léeg-léeg mu daal di booba montéri gumba yi jar 700 la daan takk bu tegee baaraam bi nii daal di déglu mu wax ko heure bi mu daal ne waaw nañ continuer di waxtaan ci Sëriñ Saaliw rek nañ ciy waxtaan rek te ngeen di jàpp li ma leen di wax ndax ëllëg a tax ñu bari dañ defe ne man cheikh bi jamono yi may dal ci kawam dama doon def lu ko naqari déedéet booba jamono li may def neex na ko ndax moo ma yar ci principe boobu mu yar ay doomam tey ci la doomam yi sukkandiku tey ba dem jébbal ko Sëriñ Muntaxa mu denc ko fee ci Tuubaa waaw doom boo koy yar ci principe nga koy yar doom doo ko ne lu ma neex na yàlla danga naan ko li neex yàlla moo ma war a neex bu ma neexatul xamal ne li neex yàlla gën moo ñu yar ci ndigal moo ñu daan wax ne bés bu ngeen demee ba déggatu leen ma wax Sëriñ Saaliw rek xam leen ne dof naa te dem na ba ci sëriñ bi ne ko lii nga def ci man danga ma dimbali rek waaye man waroon naa dof bu yàgg Sëriñ Béthio li ko daan dëkkal ci xéewal bu ñu la ko waxee danga naan loolu moom mënul nekk waaye nag tey macha allah principe boobu nga xam ne ci lañu yar ci bëgg sëriñ bi ci sopp ko ci fun toll di ko waxtaane géej la goo xam ne mënuñu koo jeexal am na ci xisa yoo xam ne sax léeg-léeg bu ñëwee sa xel da ngay tiit ndax danga naan lii fan la nekkoon ci man kañ laa ko fàttaliku waaye bu masaana jóge ci Sëriñ Saaliw rek moom bu agsee ci tàng sëñ Béthio daana jóge ci Sëriñ Saaliw bu ñëwee ci kër gi sax au lieu mu wax ñëw leen day yuuxu ca kaw ñëpp daw génn seen néeg yi ñëw taxaw lan la mu ne ci ku baax kaay leen toog ñu ñëw toog mu tàmbali Sëriñ Saaliw day na ngeen ko gën a bëgg ay waaye gaa ñi bëgg leen Sëriñ Saaliw moo ma jariñ li ma am lépp moo ma ko defal man daal lu ma leen digal lu dul bëgg Sëriñ Saaliw waxuma leen dëgg waaw maa ngi yéen a yem rek wala sax ngeen tane ma nangam ak nangam di waxee noo xam ne méthode yooyu méthode yi mu yor boo gisee taalibeem yi takk ko bëgg ko lool fu mu ne ñu fekk ko fa mais il est méthodique sëñ Béthio bu ngeen àndee tuuti rek da ngay xam ne kii lim la yéene yow sax yéene woo ko sa bopp lim la bëggaloo ko sa bopp ndax sa xel ak sa xalaat jëmu fa te it day waxtaan ak yow boo toogoon ci wetam seetlu ko nit ñi di ko nuyu ku ko nuyu mu jaar ci sa sant loolu du baatin zaahir la ku ñëw ci moom day fexe ba ngay dellu si waat boo ñëwee mu laaj la sa tur ak sa sant waaw waaye yow foo dëkk waxtaan ak yow ci sa mbir boo dencee xam nga boo dencul xam na bu fekkee sa situation ak say wajur neexul xam na bu neexee xam na yépp ku ci ne chaque taalibe était un enjeu pour le cheikh ci mu xam sa tur ak sa sant xam sa situation waxtaan ak yow dimbali la taxawu la ku ci nekk ci ñoom danaan la lii la ma sëñ Béthio defal loo mën a teg loxo la moo ma tax a mokkal xasida yi moo ma tax di jàng alxuraan moo ma tax a bàyyi tere yi moo ma may kër moo ma may soxna moo ma may nangam waaw njariñ loolu nag ku ko amal nit njariñ lu toll noonu te njariñ loolu terewul ngay ànd ak nit ki ci Sëriñ Tuubaa mu di ko gis
maanaam di gis sëriñ Saaliw gis gu yomb goo xam ne dafa ëpp, gis gu yomb. dimanche bu jot nga nuyu sëriñ bi, booy nuyu sëriñ bi itam danaan la waaw na nga xam ne day kenn laay bu ngeen xamoon li ma xam, kenn ci yéen du def lu ñuy tere di nuyu sëriñ Saaliw. mujj gi dimanche bu jot enjeu bi mooy sëñ bi jox la loxo, waaw na la jox loxo képp, nga xam ne yow dimanche ba dimanche mooyoo fi yàlla. ndax booba sëriñ bi moom demee na noo xam ne daanaka léeg-léeg nit jub ko sax daal di dem rangiwaat ba xam ndax kanam gi dana soppiku. kon loolu jëf la ju rëy, ndax ku defar ay nit jubal leen teg leen ciw yoon ba ñu mën a liggéeyal sëriñ Tuubaa deseeloo leen dara, ñépp ko amel ak cant. képp koo xam ne xam nga ko jaxasoo nga ak moom lum gàtt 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 amel nga ko cant, lum gàtt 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 rek amel nga ko cant. yàlla na ko sëriñ Saaliw gën a dolli ngërëm, moom it ku am dawaamu sukri la, te it fam mën a nekk tey jii ma nga fay sant sëriñ bi, fu mu mën a nekkit da ko fay sant faw. kon nag moom bis bii nga xam ne ci la daa sant sëriñ bi, te mu xaw a jiitu tuuti bis bi sëñ Góora daan sant sëriñ bi, ndax mooy fukki fan ak juróom-ñaar yim ko daa sant ci weeru baraxlu. ma boole leen benn waxtaan bii rek ndax seen kóllëre ak seen tedd nga ak seen daraja fa sëriñ Saaliwu. yàlla na ko sëriñ bi yee salaat fa ñu nekk, yàlla na ko yee salaat bu wér a wér a wér, te yeesal ko ci képp koo xam ne ànd nga ak ñoom. ku ànd ak sëriñ Góora ànd ak sëriñ Béthio nga xam ne taalubeb sëriñ Saaliw nga, jub rekk a la war, jubal rekk a la war, liggéey rekk a la war, am jom am ngor am diine rekk a la war, di jëfe ndigal bàyyi tere rekk a la war. leneen loo def lu dul lii wallaahi wàcc nga yoon wa. kon nag yàlla na nu yàlla saxal ci yoon wi ci barke Cheikh Mouhamadul Bachir sama yaakaaru tey ak ëllëg. waaw sàllaaw duma ci soree wala duma ci weesu lii nga xam ne dama ko ci doon barkeloo rek di ñaan sëriñ Saaliw Cuun ndigal ak sëriñ Xaadim Tin moom sëriñ Góora seen taxawaay bii ci wetu sëriñ Cheikh Saaliw nekk taxawaay boo xam ni bu sax dàkk lay doon. ñu yàgg jëfal sëriñ Cheikh, yàgg jëlee ay ngërëm ci moom ak i cant yoo xam ni ba aljanna, te sëriñ Cheikh Mbàkke yàgg fi lool te ànd ak wér. sëriñ Cheikh Saaliw kenn la. sëriñ Cheikh day du kenn ku ñuy wax naan ko sa waajur liggéey na. sëriñ Cheikh kenn du ko fekk fi mu toog nga naan ko sëriñ Saaliw de jàmbaar la woon, liggéeykat la woon. sëriñ Cheikh de ku ko fekk fi mu toog danga naan ko sëriñ Cheikh mii liggéeykat la, jàmbaar la. sëriñ Tuubaa dafa liggéey boo xam ne ba mu ko tàmbalee jëmmi boppam taxut, ba mu ëgsee ci loxoy sëriñ Saaliw sof ci loo xam ne kenn xamul ni mu toll, ñépp a ci teg bët. waaye foofee mu tàmbalee di ko fa sof, foofee la ko sëriñ Cheikh tàmbalee jëme ko kaw. sëriñ Cheikh day dundul ci barke de, day liggéey de. kon ku ànd ak moom na nga fagaru te na nga liggéey. te moom laa tudd, waaye njabootuk sëriñ Saaliw gépp kenn lañu. jenn jëmm mooy sëriñ Saaliw, mooy sëriñ Cheikh Mbàkke. sëriñ Mustafaa ngi ci biiram, sëriñ Basiiroo ngi ci biiram, sëriñ Abdu Xaadir ngi ci biiram, sëriñ Murtadaa mi ngi ci biiram. mbooleem taalibe yépp yi nga xam ne aju nañ ci sëriñ Cheikh Mbàkke nun day sagu sant ak di ko ñaanal mu yàgg fi te wér képp mooy sunu yitte. waaye moom macha allah li ko war lépp mi ngi koy def, mi ngi nuy sagal biir ak biti. sëriñ Cheikh jëf ji rëy na te kenn déggu ko, waaye nag bu jëf dee wax dëgg yàlla wax wa amatu ca. nun kay noo war a laxasaayu ànd ak moom di liggéey ba noppi nag di géwélam, di ko way, di ko tagg, di ko sant, di ko gërëm,
ba mu yëg ni ñun lottu nañ ci jëfal ko fa mu ko bëggee waaye noo ci boole nag di ko kañ nag di ko sant di ko gërëm. yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.